أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ok ñu ngi leen di nuyu di leen baal àq bu baax. kon lii mooy suñu deuxième leçon ci wàllu njàngum alquran. amoon nañ suñu leçon bu njëkk mu nekkoon fatiha defoon nañ ca ñaari leçon. jàngale woon nañ ko naka ngay def ba jàng ko jàng moo xam ne jàng mu wér la, waaye it jàngale woon nañ naka nga koy mokkale bu dee da nga ko bëgg a mokkal méthode bi nga xam ne boo ci jaaree da nga ko mokkal. mu nekkoon ñaari leçon. kon lii leçon bu ñaareel lay doon, mën naa nekk leçon bu ñaareel, mën naa nekk leçon bu ñetteel, ndax mooy saaru ñaareelu yi. mooy nag suuratul naas turu saar wi moo nekk nii. comme ni ma la ko waxee woon, saar wu ne dafa am tur. suura mooy li wolof naan saar. annaas noonu la tudd, suuratul naas. annaas da nga dégg ñaan falax ak naas. voilà naas fii da ngay def suuratul wala suuratul nga def n suuratul pas h ne n suuratul naas na n 2 a ak s. voilà suuratul naas noonu la tudd bu dee mënoo liir arab bi naas. voilà n 2 a ñaari a def s suuratul naas. voilà loolu moo nekk nii ci arab bi suuratul naas noonu la saar bi tudd. voilà kon boo déggatee ñu ne la falaxeek naas yi rek, naas googee jàppal ne moom yi lañ ci jublu. dégg nga suuratul naas fii la tàmbale bismillahi rahmani rahim. bismillahi rahmani rahim leeraloon nañ ko ci fatiha, ñu leeralaat ko. mooy alquran dafa am 114 suura, maanaam téeméeri saar ak fukk ak ñeenti saar la alquran am. téeméer ak fukk ak ñeenti saar wu ne ci dafa am bismillahi rahmani rahim, maanaam moom la tàmbalee ba mu des benn saar rek moo ko ci tàmbalewut, mooy suuratu numéro 9. boobu moom tàmbalewut bismillahi rahmani rahim, mais yi ci des yëpp dañoo tàmbalee bismillahi rahmani rahim. moo tax gis nga mu ne bismillahi rahmani rahim. moom nag bokkut ci saar wi, waaye dañ ko koy tàmbalee. moo tax gis nga bi muy wàññi bi mu defee numéro yi, fii la def numéro 1, voilà numéro 2, mais gis nga fii def fi benn numéro, fii nii def fi benn numéro. voilà kon moom dañ koy tàmbalee rek comme ni ñu ko waxee woon it lañ koy jàngi bismillahir rahmanir rahim. bismillahir rahmanir rahim. voilà na mu koy wax. qul a'uuzu bi rabbin naas. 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 qul a'uuzu bi rabbin naas.
fii gis nga naasi lañ bind waaye booy liir naas ngay wax moom lañuy jàng malikin naas malikin naas ba tey gis nga fii naasi lañ bind waaye naas ngay liir malikin naas voilà ilahin naas ilahin naas ilahin naas ilahin naas voilà fii bul jàng ilahi naas déedéet ilahin naas ilahin naas ilahin naas voilà min sharril waswasil khannas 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 allazi yuwaswisu fi sudurin nas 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 minal jinnati wan nas minal jinnati wan nas minal jinnati wan nas minal jinnati wan nas foofu la yam moom juróom benni aaya la maanaam 6 versets la 1 2 3 4 5 6 voilà kon ñu répété ko suuratul naas loolu doo ko jàngale mais nga xam ne saar wi moom la tudd al naas la tudd bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim yi bu doon da ngay julli bëgg a tari saar wi nga jàng fatiha ba pare xam nga fatiha jàngale woon nañ ko fatiha nga tari fatiha ba pare bëgg a jàng saar wi ci julli fi mu toll nii bismillahi rahmaani rahim ji doo ko wax maanaam boo nee war a daalin bañ ne amin da ngay wax directement qul a'uuzu bi rabbin naas waaye bul wax bismillahi rahmaani rahim déedéet bu doon naafila la nag maanaam loolu jullit farata moo tax ñuy wax bu doon naafila la nga xam ne dañuy naafila du farata moom bu la neexee mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim mais bu dee julli nga jullit farata la comme suba wala tisbaar wala takusaan wala timis wala gee moom boo koy julli nga bëgg a tari aw saar boo jàngee fatiha ba pare bëgg a tari saar wi da ngay wax directement qul a'uuzu bi rabbin naas après fatiha waaw bu dee naafila la nag bu la neexee wax bismillahi rahmaani rahim tajwid bi ñu def it leeraloon nañ ko wàllum tajwid maanaam li la maanaam alxuraan bi noo koy jànge njàng mu wér
loolu na la yitteel baat bu ne noo koy waxee nooy fexe ba jàng mi njàng ba njàng ko jàng boo xam ne jàng mu wér la waaw loolu na nekk sa yitte amaa bu dee neexal baat bi wala yu demee noonu moom loolu moom looy gën di sori di ci yàgg bu yàggee da nga ko mën waaw waaye début bi nii moom da ngay fexe njàng moo xam ne njàng mu wér la rek ba ku la dégg xam ne yow mi alxuraan ju wér ngay jàng bismillahi rrahmani rrahim qul a'uuzu bi rabbin naas qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas malikin naas ilaahin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas min sharril waswaasil xannaas min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas minal jinnati wannaas minal jinnati wannaas bismillahi rrahmani rrahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas minal jinnati wannaas sadaqa allahu al-aziim